Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. ñu ngi fii ci jaaykatu fëgg jaay ñëpp xam na ne génn nañ màggalu Touba yéen a ngi dugg ci wanteer bi yéen jaaykatu fëgg jaay nan ngeen gisee njaayu màggal geeg nawet waaw affaire waaw xaw na compliqué tuuti mais ñu ngi sant nag dañuy maintien di rek xam nga rek parfois xam nga mu xaw a jaxasoo yéen saa nga taxala ba génn si rek comme jamono nawet lañ nekk moom xam nga doo mën a jëlee nii quoi xam nga rek mais maintien lay doon te daa mel ne jaaykatu fëgg jaay bari wuñ de ndax du taw bee tax ñu ragal ñoom non xam nga période nawet bi la nag am si gars yi ñoo xam ne ñu ngi si liggéey bi tool yi am na ñuy ñëw nag xam nga mu laa yaakaar daal affaire nawet beeg yooyu noonu quoi moo tax ñu bëri ñooñu. jaay fëgg jaay ndax yomb na. way ak jafe waaw gars yi non kon ak ni ko sentir am na si ñoo xam ne du way man xam nga boo ma gisee way quoi mais dama siy génn gars yi ñoo bëgg ambiance yëngal rek mais mën na si ñàkk sax ak fii paak bi nii xam nga il faut nga warmaal quoi boo dolee si town bi nag bu la neexee nga yëngal loolu neex mais fii moom dal quoi. Njaay mi sant yàlla suñu borom bu baax a baax waaw. comme ni ñu ko yaakaaree woon suñu borom sot na ci xewal baax a baax ñu ngi gis clients yi ñu ngi ñëw des na mais sant yàlla rek parce que Touba moom boo fi ñëwee loo fi gis rek xewal lay doon parce que dugg Touba rek xewal la kon loo fi mën a am tamit bénéfice bi day gën a duufulté mais du loo xam lu ñu rëccu la parce que Touba dëkku xewal la ñu ngi fi nekk di sant suñu borom lekk yi doy na naan yi doy na jënduñu dara pàkk bi lépp day ñëw lépp dara manqué wul clients yi tamit ñu ngi ñëw kon sant yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. nawet bi ngeen di ñëw xalaatoon ngeen ko ak ñëpp xam nañ ci wax set ngeen ñëwee ci màggal. waaw loolu moom xalaatoon na nag parce que wax màggal dafa dugg ci biir nawet bi xalaatoon na wax set la nekk day taw ñu ngi ko programmé woon nañ ko indi nañ suñuy bâche yu ñu koy utiliser ba nga xam ne su tawee danañ ko mën a programmé nañ ko avant tout parce que xam nañ fi nawet bi tolloon quoi. waaw mi ngi taw ni màggal gi gis nga ñu ngi nii ci kawam ñu ngi ci liggéey bi waaw màggal gi nag moom xewale na moom waaw lépp xewal la ndax maanaam dëkk bi moom waaw xewale fi am waaw bagage yi moom wax dëgg yàlla suñu borom mi ngi jàpp ni par rapport ak fan yee jamono yi affaire xewoon na doy waar mais fii moom am na xewal ba bagage yi mu ngi wàññi ko bu baax nawet bi nag moom mooy loolu ñun ak nawet bi maanaam mën nañuy kii ak moom quoi même lu may ñuy jaay ni lay demee lii miñ nañ ko di jaay muy taw waaw muy taw ñuy muur am nañ ay baas jël nañ suñuy matuwaay daal avant ñuy ñëw fii quoi. sóoraale woon ngeen ko bu baax. waaw sóoraale nañ ko parce que jël nañ suñuy matuwaay waaw ñu ngi sant yàlla bu baax nag waaw di sant borom màggal gi waaw di ñaanal suñu sëriñ bi waaw yàlla bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam waaw. gis nañ jaay fëgg jaay ak ambiance moo ànd. waaw ñun moom mooy loolu gisoo kii mooy Cheikh. waaw kii moom mooy Cheikh maanaam heure bi ak nodd bi la rek mais boo ñëwoon ay 5 heures yooyu waaw dina xaw a doy waar ndax gaa yaa ngi fi. Modou ngi ne Modou Gaddaay ngaay mexe la jógee ay Ismaïla la jógee Tivaouane la jógee ay Thiat kii mooy papa naar ñëpp ko xam moom it ngaay la jógee am na booy jógee Thiès booy Dakar yi xombal waaw gars yi ñoom daal ñun ñëpp benn bopp la waaw boo ñu fekkee nii doo xam maanaam kenn ku ne fi ngeen dëkk man nag maay seen jëwrin booy yi waaw booy yi samay booy lañ mais booy yu cool lañ nag waaw booy yu am yar waaw ay booy yu gentil lañ waaw man ñoom ñooy nekk fii mooy loolu ñu nekk ak suñu grand Modou ma nga ne dañoo ànd ak suñu grand boo xamante ni mooy tailleur bi quoi Modou moo ñu waaw mooy wàññi kun jaay boo xalaatee ne da lay ëpp wala day doon caay ci yow moo koy wàññi grand bi mi ngi nii toog. oui. fan ngeen jógee jaay si. man Dakar laa jógee waaw fa lañ jógee jaay si fii. waaye jaay bi daal yéen a ngi ciy gis seen bopp ak wanteer. waaw wanteer waaw noonu affaire moom comme tab rek yenn saa yi mu tane yenn saa yi mu sant caam yenn saa yi nga génn si xam nga bagage yi moom noonu la quoi mais sant rek. oui mais fëgg jaay VIP ngay jaay de. waaw yu baax yi ñun bokk ñëw borom sagar yi booy yi nii yi tàngal bi sànq ba léegi ak seen rajo ñoom ñooy yu baax li mais jamaa yi moom jurul wax mais toog rek maintien client yi ñëw ñu bëgg lu baax. xanaa da ngay daaj sa bal bu bees rek toog xaar. aju rek. xaar ki nga VIP. amul may dara ki doon ko bëgg li yom ke sànni xaalisam pare gars yi ñoo fi di wax. yéen saa mel ne jafe-jafe yooyu di ngeen ko jànkonteel. non waaw non des fois mais boo dalee rek ay xam nga yéen wecce di wax moom boo dalee rek te nekk nit moom bàyyi xam nga bu doon junni sax nga mënaan si yow lépp loolu mais xam nga rek des fois si nit ki ni muy diggee fekkee xaalis da ko fa bàyyi wala da ko fa wecci bu diggee am na muy diggee da ngay dal quoi dawal compréhension ay 1000 francs wala wecce yooyu tamit xam nga duñu boole client yi parce que ñu ñoom ñoo far kenn mënut a dem bàyyi si morom dafa war diggante nice
même Thiam la sant dafa ndekkeegul moo tax xam naa. sama yaay Thiam la sant baal jaay yow Sarr nga sant. man Sarr laa sant man Sarr laa sant ci VIP laa bokk. ay jokko ñu ngi lay jaajëfal kontaan nañu bu baax. mais bëgg naa si yéen lu bëree bëri. yéen am leen jàmm rek. après Touba Tivaouane wala Kaolack. waaw mais yaa ñuy xool nag mën na nekk Tivaouane mën na nekk Dakar affaire yi moom bàyyi fu mu gën a kiyee rek ñuy xool daal incha allah. waaw ku la jaay fëgg jaay na wanteer dafa mel ne jaaykatu fëgg jaay yëpp ay cinéma la ñaar. bari na ci de parce que li ñuy def moo ko laajte parce que fëgg jaay ku ko jaay da nga war di kaf di ree di tàccu di comme jël client yi ñu ñëw di jënd parce que loolu mooy refem quoi waaw kenn du jaay fëgg jaay di fas sa kanam da ngay tàccu di ree ngir client yi di bëgg daal. ay fan ngeen jóge jaay si. ñu jógee ba Dakar marché loo mooy lañ topp di dem fa lañ jógee jaay si Dakar. kon daal bu leen paree fii yéen a ngi waajal gàmm gi. waaw ñu ngi koy waajal incha allah suñu borom dogalee. daajawaat ay bali bees tàq. daajawaat bali bees tàq di wax client yi nañ ñëw Tivaouane dajeeg ñun. dara manque fa dajeeg ouverture yi ñëw jaay lu baax def ba mu baax waaw. aywa lan ngeen di dénk client yi ak seen naataango yi nga xam ne jaaykatu fëgg jaay leen comme yéen. den dégg na client yi comme ñoo jaaykat yi ñoo wan ensemble ñoo far na kenn ku ne xajal sa morom yaatal te xam ne ñoom client mënut a bàyyi fëgg jaay mënut a bàyyi client benn lan kon daal nañ ko rafetal rek di gën a lam show di rafetal loolu daal lañ di dénk client yi tamit nañ bàyyi xel ne client yi ci ñuy jaay ñoom lañ faral ñun tamit ñuy jënd leen xam ne client ñu lañ faral kenn mënu ca dem bàyyi sa morom kon nañ ko jaay daa neex de gis naa ngeen di xaxaarante bi kii waxee sànni kay wax sànni. waaw loolu mooy suñu mbégte loolu tamit mooy suñu habitude loolu la ñuy doxee loolu mooy àdduna foo mën a nekk na nga ko rafetal mu yow muy sa morom moo gën soxorante beeg ñaan parce que kenn ku sa wërsëg ngay daax mu yow muy sa morom foo mën a nekk ci àdduna rafetal rek parce que kenn du yóbbu wërsëgu kenn kon rafetal gi moo ëpp solo daal. waaw maa yor ambiance bi waaw billaay sant sëñ Touba rek mais màggal leen si jàmm ñoo ngi nii jaay nañ añ nañ suñu bagage yi ñoo ngi delluwaat fan jóge woon ngaay kontaan nañ ci yéen nag billaay macha allah. gàmm gaa ngi ñëw fan ngeen jëm wala da ngeen di continuer. waaw incha allah dañuy dem ngaay dañuy dem dallu récupérer ay fan lekk demaat teewaat incha allah yàlla nu yàlla teg si yoonu jàmm ñu màggal si waat déwén si barke Serigne Touba. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web